asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu ñëpp di leen jaajëfal di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla langul ñu jaamu yàlla bi incha allah. Koor gi nekk nii yàlla santaan dimbali ba ñu yeggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Su ko defee rek ñu bëgg a ñëw si mbir bi jot a xew tey, mooy président Macky Sall dalal bi mu dalal ki nga xamante ne mooy président Bassirou Diomaye Faye mu àndax ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. lii nag dafa war a def ay jàngat yu bëri. waaw dafa war a doon loo xamante ne nit ki wala si xalaat di si def ay jàngat, parce que àdduna lii rek la, lu mu metti si ay table de négociation lay mujjee. gis na àdduna moo tax ku nit ki lépp looy def rek da nga war a sóoraale ëllëg. waaw ëllëg moom jar naa sóoraale bu baax a baax. moo tax su dara amee rek fexeel ba yow bu si ñaaw, parce que lu tax, parce que nettali bi moo tax, nettali bi ëllëg bu nga koy nettali loolu moo tax. parce que lu am solo la, nit ki lépp lu mu jëf bu dee jëf ji ñaaw la, ëllëg bu nga koy nettali di nga sëgg. waaye nag bu dee nag jëf ju baax la nag ëllëg bu nga koy nettali dina mën a siggi jàkkaarloo ka nga xamante ne mooy sa adversaire. moo tax politique warul doon loo xamante ne lii fëwele la. politique warul doon loo xamante ne affaire en lay doon. politique warul doon loo xamante ne affaire de saagante. politique warul doon loo xamante ne affaire de xasante la. politique warul doon loo xamante ne affaire de nit ñi di si dee déedéet. politique dafa war a defar lan mooy dafa war a defar ab société. politique dafa war a doon loo xamante ne lii jëmale réew kanam la war a doon. politique warul doon ay xëccoo yoo xamante ne ay di saagante di xasante di dóorante déedéet du loolu. lépp lu ñuy def rek war nañ ko toog xalaat ko laata ëllëg. parce que lu tax, parce que gis na su ñaawee rek ëllëg nettali bi moo tax ñun ñëpp di rafetlu lii nga xamante ne moom la Macky Sall def. moo tax dalay jàngal rek ne la àdduna dafa gudd tànk. àdduna dafa gudd tànk lool parce que lii kenn mësu ko woon xalaat si kër àdduna, kenn mësu ko woon xalaat. Macky Sall da jax Ousmane Sonko da jax Bassirou Diomaye Faye ñu toog di waxtaan di ko expliquer pour ëllëg Bassirou su ñëwee mu xam fan lay teg tànkam. moo tax ñu jar a sóoraale. moo tax di ñaan yàlla rek di wane ndaw yi tamit lii tamit nañ ci def jàngal bu baax a baax. waaw képp koo xamante ne gaañu woon la si, parce que lu tax, parce que jëlal na en ka nga xamante ne mooy Macky Sall, wala kii nga xamante ne mooy yëfale jëlal na en ka nga xamante ne mooy Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Faye di wax lu nekk, di ko wax lu ñaaw, di saaga. lii rek wala mën a tax képp koo xamante ne war na njëkk di kàddu bu ñaaw pour teg si kaw Bassirou Diomaye Faye, wala war a jël kàddu bu ñaaw di ko teg si kaw ka nga xamante ne mooy président Macky Sall. war a mën a sóoraale ëllëg lii mën na amaat. moo tax Bassirou bés bu toogee nekk président, bu nga ko installé ba pare ba mu toog nekk président, ñi nga xamante ne ñoo doon opposants yi war a def jàngat si lii nga xamante ne moo xew nii. bañ a répété waat loo xamante ne nit dina si am ñu si faatu wala am ñu si gaañu wala di si saagante, di si bañante, di si enente ba ëllëg keneen ñëw nar a ñëw toogaat ñu nar a toogaat ñoom ñaar waxtaanaat. loolu jaru ko. moo tax lépp lu waay di def rek nekk toog xalaataat bu baax a baax. ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk si pouvoir bi, ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk si opposition bi, lépp nañ ko def muy rafet rek pour ëllëg incha allah. di ñaan yàlla subhanahu wa taala def ñu sutura.